tushriku bihi shay'an ñoo ngi woote ci tawhid xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne fan bi nga dund 63 ans woote na 23 ans léegi 13 ans yëpp ci tawhid la ko defoon waaw dafa ruuj tool bi ba mu set muy soog a ji loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk 13 ans yëpp ci tawhid la ko woote loolu la incha allah nañu bàyyi xel ci ne nag àjjana moom du ñëpp a fay dugg naafeq dugg àjjana rambaaj dugg àjjana seytaan insa dugg àjjana awliya seytaan du dugg àjjana ki gumba taxloo du dugg àjjana ki réer ci biir diineem du dugg àjjana musrik du dugg àjjana loolu parce que ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk àjjana muslim moo fay dem muslim nag day kennal yàlla du bokkaale boromam muslim dafay sellal muslim dafay laab muslim dafay setal doxalem bu dagan tàggatle ko ak musrik yi nga soog a nekk muslim la yàlla moo at mi d'office kooku la yàlla di yërëm kooku mooy at mi direct ci diggante ma borom bi tabaraka wa taala waaye naafeq yàlla nee na ci suufu tawhid ci suufu safara lay dugg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk naafeq moom yàlla nee na innal munafiqin fi darkil asfali min an naar walam tajid nasira loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga yàlla subhanahu wa taala amuñu kattan ci lenn waaye nag soo waxee yàlla dëgg yàlla defaral la boppam saa boo julli boo jàngee fatiha boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju bu nekkee wax ju wér yàlla moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqim te bu la yàlla tegee ci yoonu njub da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon maanaam ci version boobu ngay dox loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn mënut a dimbali sa bopp yàlla moo ñu mën a dimbali njabarkat yi yàq nañ dëkk bi fi mu nekk ni njabarkat yu jigéen yi sax ñu ëpp ñu góor yi fenkat yi fi mu nekk ni léegi par exemple ñu ëpp waxkatu dëgg yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ruq boo dem am na ko fa nekk di bind lan lay bind mooy asrar bi nga gis ni lii yonent bi jàngale na ko est-ce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na jàngale lii mooy li nga xam sëriñ boo gis mu di ko def caaxaankat rek lay doon caaxaankat la waxul dëgg waxul benn dëgg micro bii ma yor nii doo mës a gis sëriñ bu ñëw fii maanaam jabarkat bu ñëw fii jël micro bi pour layal li doo ko gis mukk te ñu may dégg xam nañ ma bu baax Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 mai 1960 yóbbu leen ko njabarkat bu leen neex ñoom ñëpp ma xam fi mu nekk nii awliya seytaan yëpp xam nañ ni maa ngi ci Dakar gi xam nañ ni fi mu nekk nii daara kenn yàlla mi ngi tourné bu baax fas yéene nag maanaam pour dagg seen fil fas yéene pour toroxal leen fas yéene pour nit ñi weddi leen waaye mënuñ ci ñun dara mënuñ ñoo kortu mënuñ ñoo boole jaanu jine mënuñ ñoo njabar dañ leen di dingat par force ba xale yi weddi leen ak jigéen ñi parce que ñoom ñoo leen di jox xaalis loolu mu ak ñenn mag ñi nga xam dañoo réer loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk galaaj mënul dara galaaj gàllankoor rek la mënul dara loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dama ni galaaj loo ci gis maanaam seytaane moo lay nax loolu ca da lay toroxal rek nag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla ngeen wóolu ko ngeen tekki seen galaaj yi ngeen sukkandiku si borom bi tabaraka wa taala bu ngeen xëyee suba boo yeewoo rek santal sa borom booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytaan rajim nga jàng faatiya benn jàng benn ayatul kursiyu jàng benn falaxi ak naasi yàlla moo la mën a suturaal yàlla moo la mën a dimbali bi la yàlla bind kenn yëgu ko bi mu lay def góor kenn yëgu ko bi mu lay def jigéen kenn yëgu ko kenn ku ne sa wërsëg moo la jiitu ci àdduna kenn ku ne sa xaru ngente moo la mag gëm leen yàlla ngeen wóolu ko seen bagage yi ngeen jàpp takk ko ci volant oto yi takk ko ci buntu boutique yi takk ko ci kër yi dafa leen toroxal rek génne leen ko ngeen sànni ko fële ca bit amul benn njëriñ képp ko ci fat njibarkat bu yóbboo nga génne ko sa kër loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lu méttee ngi suñu kanam te buñ ca yeggee ku mu fekkul nga gëm yàlla wóolu ko macha allah bu boobaa di nga tuburanke yàlla day moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu bind nañu bàyyi xel ci ne jaamu yàlla taxoon yàlla bind ñu jaamu yàlla googu nag li nga xam ne mooy njalbeen gi mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala wa abudullah wala tusriku bihi shay'an gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen dimbali ko borom bi tabaraka wa taala moytu njabarkat yi tas nañu kër yi tas nañu liggéeyukaay yi yàq nañu marché bi yàq nañu lépp koo ci gis muy niroog nit ku baax waaye fekk ñoo gën a bon ñoo gën a saay-saay loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat fen rek saa boo demee fekk fooy bu jox la turu jàmbur rek la lay wax ma nu mu tudd wax ma yaayam nu mu tudd wax ma baayam nu mu tudd ma daal leen boole ngeen sëy moo tax boo demee fi mu nekk ne tribunal maanaam dossier sëy yi ñoo fa ëpp ndax njabarkat yi jinne yi ñoo koy takk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk sëy yëpp iblis a koy takk loolu moo tax bala mooy am 3 mois rek sëy bi dem na tribunal xam nga ni koo bëgg te yàlla tax doo ko yóbbu tribunal nañ ci bàyyi xel bu baax lii xeex la boo xam ne jeexagul ñun day awliya seytaan lañ jógal ak xaramkat yi bu dee mën nañ dara nañ ñu gàllankoor rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daara ji de boo ko jógalee dootoo am jàmm ba keroog ngay dee doo am jàmm loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ku yóbbu maanu ci
moom daal déglul rek boo ci déggee sa njëriñ maanaam nga yenu dem njëriñoo loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye boo jéemee dugal baaraam moom ci côté zahir ak côté batin di nga am problème yi dul jeex loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii yàllaa ko santaane yàlla moo santaane jógal awliya seytaan yi allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taaxut fa xaatilu awliya seytaan inna kayda seytaan kaana daif yàlla moo ko santaane waaye dafa fekk ne nag du kenn ku ne yaa ko mën a jógal parce que lii boo ko jógalee ci amuloo sét wala nga nekk awliya seytaan wala nga nekk mushrik loolu naka la mun nekke dama lay wax ne la lii jamono ngi ñëw kum ci fekk di nga am problème yu dul jeex loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii fatfu direct la boo xam ne xërëm ak njabar a ko tax a jóg awliya seytaan yi ndakaaru gii laa wax li fi nekk ci xërëmkat ak njabarkat kenn xamul nu mu toll ñu ngi ci jàkk yi fees dara yàq nañu xale yu jigéen yi yàq nañu sëy yi yàq nañu place yi yàq nañu géej gi yàq nañu fépp fenn rek foo dem su ma la ko defalee su ma la ko defalee kenn gëmatul yàlla ñëpp moom lañ gëm loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal lii jàngale bi est-ce que lii yonent bi jàngale na ko est-ce que lii subhanahu wa taala digal na yonent bi moom sax mënu woon bind yonent bi haut-parleur la woon Seydina Jibril moo nekkoon micro bi yàlla moo ci doon wax noonu la demee mais est-ce que lii subhanahu wa taala jàngal na ko yonent bi mu jàngale alquran est-ce que nii la taxawee est-ce que nii la taxawee ca nag ma wax la mel ne mbir am na ci yoo xam ne sobe lañ koy bindee de am na ci yoo xam ne dret lañ koy bindee parce que jinne la koy jàngal te jinne bi la koy jàngal saay-saay la jinne bi la koy jàngal iblis la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yow mi koy liggéey iblis nga jinne bi koy jàngale iblis yàllaa ko wax yàlla nee na wa junuudu iblis ajman ay légions yu bari lañu waaw kon nag iblis bu mag ma jëflante woon ak maam Adama moom bu ko kenn tuddati am na ñu ko remplacer ñu ko gën a garaaw fuuf parce que moom ñaari bàkkaar la am fële mooy weddina ndigalu boromam ndax yàlla sant na ko mu bañ ba ca des mooy fen na maam Adama ci kër gi ñu ko dugaloon mu tuddee ko àjjana mu am sanction génn iblis ñaari bàkkaar yooyu lay la yow ma xiyam waaye nag ginnaaw gi nag lu ko yàlla wax yow ak ku la topp dinaa lay boole dugal safara naka la ñuy topp iblis mooy dañuy bañ ndigalu yàlla képp ko bañ ndigalu yàlla rek nekk iblis amul benn werante moo tax yàlla mu ni léegi nii wa junuudu iblis ajman ay légions yu bari lañu waaw loolu la incha allah njabarkat yëpp ay iblis lañu awliya seytaan yëpp ay iblis lañu naafeq iblis la rambaaj iblis la seytaan ins iblis la awliya seytaan iblis la ñu gumba taxlu ay iblis lañu dof yi foye seen bopp iblis lañu ñu réer seen vidéo iblis lañu musriki iblis lañu muslim musriki iblis lañu ñoom ñëpp dafa mel ni armée rek soo demee armée fi mu nekk nii tey ay corps la ay corps mais ñëpp ay militaire lañu ñëpp ay militaire lañu mi ngi mel ne gendarmerie boo demee ñëpp ay gendarme lañu waaye nag am nay MDL chef am nay commandant am nay adjudant affaire noonu la mel noonu la mel nit ñu bëree ngi di dem ay iblis lañu jinne yu bëree ngi dem ay iblis lañu jinne yi nga xam ne ay iblis lañu nag ñoom ñoo ànd ak nit ci iblis yi di liggéey lii waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo defaree sa kër ba mu rafet boo ñëwee ne kër gi damaa bëgg lu ko aar ñu rey loola benn xar yaa ngi dégg jël bëjjën bi jël bagage yi lekk yàpp wi jël mbalit mi yëpp suul ko ci biir kër gi boole la ak seytaane nag takkal la ci buntu néeg yi jox lay diw ngay raayoo feebar rek kër gi nag xale yi commencé di xuloo di xeex tàng jër ba fay ndee ñaari jabar ñu sottante diwlin feebar ko bi say an ñoo ngi woote ci tawxiid xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne fan bi nga dund 63 ans woote na 23 ans léegi 13 ans yëpp ci tawxiid la ko defoon waaw dafa ruuj tool bi ba mu set muy soog a ji loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk 13 ans yëpp ci tawxiid la ko woote loolu la incha allah nañu bàyyi xel ci ne nag àjjana moom du ñëpp a fay dugg naafeq dugg àjjana rambaaj dugg àjjana seytaan ins dugg àjjana awliya seytaan du dugg àjjana ki gumba taxloo du dugg àjjana ki réer ci biir diinam du dugg àjjana musrik du dugg àjjana loolu parce que ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk àjjana muslim moo fay dem muslim nag day kennal yàlla du bokkaale boromam muslim dafay sellal muslim dafay laab muslim dafay setal doxalin bu dagan tàggatle ko ak musrik yi nga soog a nekk muslim la yàlla di moo at mi d'office kooku la yàlla di yërëm kooku mooy at mi direct ci diggante ma borom bi tabaraka wa taala waaye naa fekk yàlla nee na ci suufu tawhid ci suufu safara lay dugg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk naa fekk moom yàlla nee na innal munafiqin fi darkil asfali min an naar walam tajid nasira loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga yàlla subhanahu wa taala amuñu kattan ci lenn waaye nag soo waxee yàlla dëgg yàlla defaral la boppam saa boo julli boo jàngee Fatiha boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju bu nekkee wax ju wér yàlla moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqim te bu la yàlla tegee ci yoonu njub da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon maanaam ci version boobu ngay dox loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn mënut a dimbali sa bopp yàlla moo ñu mën a dimbali njabarkat yi yàq nañ dëkk bi
fi mu nekk ni njabarkat yu jigéen ñi sax ñu ëpp yu góor yi fenkat yi fi mu nekk ni léegi par exemple ñu ëpp waxkatu dëgg yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ruq boo dem am na ko fa nekk di bind lan lay bind mooy asrar bi nga gis ni lii yonent bi jàngale na ko est-ce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na jàngale lii mooy li nga xam sëriñ boo gis mu di ko def caaxaankat rek lay doon caaxaankat la waxul dëgg waxul benn dëgg micro bii ma yor nii doo mës a gis sëriñ bu ñëw fii maanaam njabarkat bu ñëw fii jël micro bi pour layal lii doo ko gis mukk te ñu ngi may dégg xam nañ ma bu baax Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 mai 1960 yóbbu leen ko njabarkat bu leen neex ñoom ñëpp ma xam fi mu nekk nii awliya seytaan yëpp xam nañ ni maa ngi ci Dakar gi xam nañ ni fi mu nekk nii daara kenn yàlla mi ngi tourné bu baax fas yéene nag maanaam pour dagg seen fil fas yéene pour toroxal leen fas yéene pour nit ñi weddi leen waaye mënuñ ci ñun dara mënuñ ñoo kortu mënuñ ñoo boole jaanu jine mënuñ ñoo njabar dañ leen di dingat par force ba xale yi weddi leen ak jigéen ñi parce que ñoom ñoo leen di jox xaalis loolu mu ak ñenn mag ñi nga xam dañoo réer loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk galaaj mënul dara